ma àndaloon ba patriote yëpp di ma 72 heures. Abdoulaye Ndiaye ànd non tudd ma tur daal man. ki nga àndaloon quoi la waaw am na kilifa gu ma àndaloon daal def ak moom 2 jours patriote yi yëpp 72 heures ma kayre war na xamuñu woon nu mu demee mais bi ñu toogee waxtaan damaa woolu woon pour def ma conseiller si wetam pour ma jàppale ko si liggéeyam xamal ni ma seen télé boobu dinañ ko tëj ma toog nag déglu ñoom seen waxtaan. da ko ne mu ne lépp dañ ko tëj ñëpp la ñuy tëj si kaso bi. si dañ tëj seen télé bi yéen si kaso bi ngeen jëm nii la ma ko waxee toogal fii sama wet ñu ànd liggéey jàppale ki fi ne loolu la ma wax. beneen bi mooy daa am seen waxtaan ñoom yoo xamante ni man président Ousmane Sonko dama ko yërëm parce que gars yi liñ ko yéene li si gën a ndaw mooy rey barke alxuraanu karim parce que damaa toog ak kilifa googu noonu ñu toog si saal ay kilifa woo ko ñuy wax ay wax yoo xamante ni si Ousmane Sonko man damaa mujj tiit man sama bopp barke alxuraanu karim mais booba ñoom foog nañ ni maanaam gagné nañ ma confiance bokk naa si ñoom ba tax na lu ñuy wax rek dan ma si boole parce que ku loo ne dig na ma publier yoo xamante ni maanaam bu ma demee maanaam pour moom jënd na ma te man caaxaan taxul maanaam man ma woor Ousmane Sonko dégg naa si nag lu ne ay kayre woorkat la traître la patati patata mais man bu ma bëggoon lu yomb damay toog lam ma dig bari nañu bari fii si dëkk bi ku ko digoon barki Seexul Xadim nga toog mais man dafa am loo xamante ni sénégalais dan ma see xam muy combat passif bi man bu ma waree Ousmane Sonko aussi vidéo mu ngi noonu moom Kairé la mu daal di wax na mu ko révélé ak mbébét ba nga xamante ni xam naa dañ ci ñëw sax soxal arrestation wu ñoom làmmeñu daaroog ñu caaju mais dañuy desandi ci point boobu ak li nga xamante ni wax na ko yaa ngi ko doon wax tout à l'heure ci mbébét ak liggéey bi nga xamante ni wala discussion yi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy amal seen pour am programme day mel ni boo ko dégloo gars yi dañoo am beneen programme ci Ousmane Sonko bu wuute ak sax lañ jàppoon ne peut-être mën na koo dund 2021 jàpp 2024 mais boo dégloo Kairé day mel ni am na yeneen yoo xamante ni peut-être yaa ñu ngi koy créé waat envers Ousmane Sonko. ñoom li ñu xamul ñoom mënuñu àgg fu Macky àggul ak Ousmane Sonko. Macky Sall. ñun ñëpp xamoon nañ lan moo nekkoon yéeneem bu mujj ci Ousmane Sonko mais gis nga la Sëñ Samba waxoon alaaji nit ki dafa war a am yàqiin ci dundam nii bu àdduna bi yëpp maasoon bëgg koo lor te suñu borom nanguwul mu àntu wallahi du àntu. loolu dëgg la. Sonko loolu moo ko dal ci ñi nii mais bu ñëpp àdduna bi yëpp bëggoon a maasi ci bëgg laa jariñ te suñu borom namm ko doo jariñ. waaw loolu dëgg la. Macky lan la jéemal ci Ousmane Sonko man waxuma ni lii Kairé wax li mu wax moom la engagé. effectivement mais en tout cas il parle avec assurance te moom mesuré na. peut-être xëy na li nga xam ni moom mi ngi koy wax parce que li mu wax c'est extrêmement grave. te citéwul kenn aussi. parce que il parle li muy wax ni ay menaces de mort laaj menace de mort fii ku ñu ko fi def soo demee porter plainte ki ko def dafa am problème. effectivement. kon moom li mu wax ni moom moo ko dégg. ci ministre sangam xamoo ban ministre la ak nangam ak nangam ñeen daal am na ministre bu àndoon. ministre àndaloon ñëpp xam nañu ko ànd naag moom. ñaari fan alaaji mais moom nanguwul tudd tur kon bu ñu tudd tur ñun également. mais bu waxee ni. moom ki mu doon jokkool lii ak lii la ñuy waxtaanee te lii man bi ma ko déggee ay retaan daf maa jàpp. man yi ba tey poste yi mu ko digg. waa alaaji yow mi nga xamee ni yow wóoru la ni fi ngay wuyoo téléphone. ndax sa wuyu téléphone dana àggam déet sëñ bi koo tëkku mu tiit wallaahi ko gëmul yàlla. yow leerul ba xam suba da nga fanaan wala da nga yenn da nga añ boo añee da nga reer boo reeree da nga ndékki wala nangam ak nangam. kooku di la tëkku ngay tiit koo xam ni xamul ci ñëm boppam ji dara bu la tëkkoo nga tiit kooku gëmatoo yàlla qu'on se dise la vérité du tere nag. te Ousmane Sonko mi ngi ci jël na ay matuwaayam le peuple sénégalais jël nañ ay matuwaayam ci Ousmane Sonko ñi bëgg Ousmane Sonko bokk. mais man bi ma ko déggee. ñenn ñi dañ koy dégg naan ma ne bu ko déggee yàlla xam ne ay retaan la ma def mani Sénégal daal ñun yàlla xam na ni ñun dañuy mbubboo gëm yàlla rek mais en fait suñu gëm yàlla dafa des. waaw loolu di wax dëgg yàlla. alaaji dañuy wax ni gëm yàlla nii mais gëm yàlla yomb na mais wóolu ko ci boppam moom moo jafe ndax yow koo xam ni yow sa jëmmi bopp ji xamoo ci dara boo xoolee yàlla ni mu la jekkoo waxtu wu ne mën na la xoj wallahi azim yàlla ni mu jekkoo dafa jéggi dayoo waxtu wu ne mën na la nëqal mën na la xoj mën na xaawi si sutura ci leneen ak leneen yow sa bopp jëmmi bopp ji talu la nga naan da ngay toog di xamalan nangam ak nangam léegi man loolu ku ciy am problème naan lii nii wala man dama naan yow ku yëpp yàlla nga dama naan la yow ku yëpp yàlla nga
tere nag yàlla bay sa tool. c'est extrêmement important. surtout Sonko ku ko gis xam ni wax fa dëgg neexal la bàyyiwul boppam gars yi bàyyiwuñ ko. effectivement. kon loolu sant yàlla la di wax gars yi nañ ko gën a yokk di ñaan également mu yokk mais ñoo xamante ni si ni alaaji man du ma tuumaal kenn du ma tudd kenn damay yem rek ci li nga xam ne moom la Kayre wax. xëy na avocat yi Ousmane Sonko yi mën nañu bañ a jug di porter plainte ak nangam ak nangam parce que instant bi moom ñun ñëpp xam nañu Diomaye Faye yoon bi nga xam ne jël na ko xam nga boo fàttaliku waxoon naa la fi Diomaye. recours bu fi Macky Sall bàyyi nar na koo baata. man li xoolal lii yëpp wala xam ne fii lii lépp wax toog naa wax ko fi nii lañ nekk di assister moment bii nii. te li tax mu grave li tax man Kayre mii li mu wax ma bàyyi ko xel mooy fi mu ko waxee. contexte bi mu ko waxee. contexte bi mu ko waxee moom xam na ni ay frère am ay wax a tax ñu jàpp leen ba moom mu dikk di leen apporter seen soutien kon moom xam na ni li muy wax nii alaaji bu ci waxee loo xam ne xëy na léegi ko nangam. mën na mujjee fi ay copains mujjee kon dama jàpp ni xëy na moom li muy wax teg na ko fu leer naññ mais yooyu yëpp alaaji. wallaahi yàlla lu mu namul ci jàmm. mbindeef laa lay wax mbindeef. mënta fexe ba loolu am. te ku am xel di xalaat ku gis Ousmane Sonko fi ko yàlla jaarale 2021 ba nit ñi dañu gaaw a fàtte. moo tax bu yàlla naan fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin parce que yàlla xam na ni nit ñi dañuy fàtte moo tax mu ni dee leen fàttalante. mais dafa am ñoo xam ne dañu gaaw a fàtte mais ku gis Ousmane Sonko alaaji diggante 2021 ba 2024 fi ko suñu borom jaarale lépp sa waay mu mucc ci macha allah da ngay xam ni kii moom suñu borom dimbali nag góorgóorlu na nag ak Sénégal yi mais dimbal suñu borom da cee nekk ku suñu borom dimbali nag alaaji. kooku moom pourtant ci discours am bi rek bi passé ci weekend bi mu ngi koy wax mu ngi naan militant yi man bu leen ma sóoraale ndax lépp lu nit di pexe day dalaat ci moom ndax man loolu yàlla may na ma ko. parce que xam nga lu tax mu sañee taxaw du affaire baati du dara de. mais alaaji olof nee na yéene néeg la borom ma cay fanaan. moom leer na ko ni aw yiw kese la yéene nit ñi. kon moom dara mënu koo dal leneen lu dul aw yiw. alaaji bu la leeree na sa xol seet na. yéene woo kenn safaan wallaahi bon ngaa si ña taxaw yëkkati sa loxo ni lu ma waay yéene wala mu koy jéem lu bon ci man mii. ci kawam lay këppwaat yàlla ko wax di wax yàlla la. kay. loolu du ay affaire de baatin ay affaire de gisaane wala déedéet. yàlla moo wax ni nit ki boo bëggee jàmm yéeneel ñëpp jàmm. comme jàmm nga am jàmm ko amul jàmm nga am jàmm. Fallou Mbacké waxaat na ko. bu bëggee jàmm yéeneel ñëpp jàmm comme jàmm da nga ko am ko amul jàmm da nga ko am yow. da nga am jàmm. li Sonko nag xam naa ne def ko leer ni moom xolam bi yiw ak jàmm képp la ci yéeneel doomu aadama yi. kooku bu ko neexee alaaji sañ ne yëkkati loxoom ni mais bu leen jaaxle ndax ku ma yéenee safaan ba mais ci ci kawam lay dellu ndax man mi ngay yéenee safaan wallaahi jàmm ak yiw képp laa la yéenee. sinon bu la contraire amee wax yàlla deñ te wax yàlla du deñ. du dëgg kon foofu na nit ñi dalal seen xel te xam ni yàlla lu mu namm alaaji rek mooy am. lu mu namm personne mbindeef mënta fexe ba mu am. yii nekk di xew nii yépp nag alaaji c'est des choses yoo xamante ne si nii. révolution bu mas a am nit porté ko ay nit porté ko. traversé na moment yi nii. na gars yi dem gëstu ji histoire rek ñu xool bépp révolution bu aboutir te jaarul traversé le moment yu mel nii. amul mënul ñàkk. amul kon Bassirou Diomaye Faye moom dama jàpp ni moom dafa ànd ak Pastef di politique pendant 10 ans te xamul ñu ñuy waa Pastef ànd ak ñoo xam ne dañuy porter une révolution alaaji pendant 10 ans ànd ak ñoom di xeex te xamul ñooñu ñooy ñan gis nga gars yi révolution bi ñu porté yàlla xam na ni détermination bi ñu ci àndal ak ngëm li ñu ci àndal gisuma mindeef ci àdduna boo xamante ni si ni mën nga leen détourner lu toll ne tarfata ay nii ci révolution bi nga xam ne moom la ñu porté te war koo aboutir 2029 bu soobee suñu borom parce que fi mu ne nii man dama yëm ci phase segg ba tey la ñu nekk ci révolution bi nii parce que révolution boo gis alaaji am na ñu ci ànd ñoo xam ni parewuñ pour révolution bi waaye itam gëmuñu dëgg-dëgg révolution bi ñooñu saa bu gaa yi accéléré rek dañuy wàcc. daañu commencé gaa yi ngay gis ñi wàcc ñi ñëpp mooy ñi nga xam ne ay cam langal la ñëwoon ak ñoom seen mosuñu gëm révolution bi mosuñu gëm li nga xam ne moom mooy idéologie Pastef
moo tax saa bu ñu àggee ci virage gars yi accéléré rek. nga gis am ñu wadd. bul sonn même bu fekkee am na ñeneen ñu fi desaat itam saa bu gars yi accéléré waatee ci virage dañuy wadd kon méthode bii nga xam ni moom la Bassirou Diomaye Faye di jël mooy politique le bâton ou la carotte bon pour ñenn ñi comme ni ñu ko jàppee en tout cas ni ñu koy waxee man loolu jàpp naa ni du luy mars ak le peuple sénégalais parce que Sénégal c'est un peuple boo xam ne alaaji dañu xeex ay combats yu bari. effectivement. kon ñooñu yaakaar naa ni ku leen bëgg a am da ngay leen di jaar feneen mais pas politique wu le bâton ou la carotte bi Sidy Lamine Niass doon wax Macky Sall ay jamono moo tax Sénégal saa bu ñu accès ci moment yi nekk xel yëpp dellu ci Sidy Lamine Niass ndax yàlla mayoon na ko trop ci yu bare bari mu ko daan anticiper di ci leeral ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégal yi alaaji. merci mën nañoo descendi foofu ci arrestation wu kii nga xamante ni moo di Oustaz Thiep Lamine Daaru ak Ndiaye Touba nga xamante ni démb lañ ko fi annoncé woon foofa ca division spéciale de cybersécurité ñu daal di leen placer en garde à vue di leen toppee waxas au chef de l'État ci benn vidéo kebe boo xamante ni moom lañ defoon foofa ca Mbàkke Baari ci màggal ba fa amoon ci ñaan ya nga xam ñoom doon nañ ko ñaan doonte ni ñoom nag daal di wu ñuy tudd benn yoon tur waaye ci vidéo boobu daal lañ leen toppee jamono ji offense au chef de l'État. waaw xam nga. vidéo bu viral la sax ci réseau yi. waaw xam nga tey jii ñoom. nu mu tuddati Aïssatou Diop Fall fii la fi toog. wax ni dafa bëgg ay terroristes dem envahir këru Ousmane Sonko. Aïssatou Diop Fall waaw. am paa yoo xam ni paa yi waaw a jiba. naan li muy wax day fo quoi day kaf. tu vois li mu wax ni mu grave. alaaj am na ci kaf alaaj un responsable. boo xam ne da nga tim micro di wax sa wax mën a àgg fu ne kooku kaf waru la. waaw nga wax ju rëy noonu pare dellusiwaat def sa soo wax sa waxaat sa wax yi dof am ñu génn di ko défendre naan li mu doon wax ñëpp xam na nii nangam ak nangam yemuñu ci alaaji mooy mun a nduur fay. fii la waxaat également wax ju grave sax heureusement ba 13 fay daf ko recadré loolu nga xam ne ko fi ma sax wax gars yi dal nañ ci sa kaw asarne wu ci sa kaw. muy problème mu ethnique ñoom seen. effectivement. gars yi génne défendre ko. layal ko. waaw man layaluma kuy ñaanal nit lu bon de ndax nit moom alaaji. man yaakaar xëy na gars yi ko xam Oustaz Thiep ñi ko xam ak vidéo yi ko révélé mooy. dafa daan def comédie. effectivement moom la woon sax. dafa daan def comédie di wax gars yi di retaan ak ñoom seen alaaji. mais man dama jàpp ni nekkuma di layal kenn mais dama jàpp ni tey jii Bassirou Diomaye Faye fi mu traversé moom ak ñi mu àndaloon ak li ñu daj jàpp naa ni am na ci étape yu bare bare yoo xam ne waroon nañu ko mën a dépasser. fi ñu jaar waroon nañu ko mën a weesu démb. dama seetaan xam nga métal bi yëf yi di am boobu mi ngi nekk émission. 2ATV foofu la ci Ahmed Aïdara Sonko fa la ko woowee mu délégué Me Abdinaar Ndiaye mais da nga koy déglu ndeysaan nga xam ni kii am na lu ko metti da nga koy déglu muy wax nga xam ni yàlla xam na ni kii am na lu ko metti parce que da nga koy dégg mu ni boo gisee li xewoon seen diggante ak Macky Sall li taxoon mu gën a yomb muñ. alaaj Pastef ak Macky Sall mosuñu ànd ci dara mosuñu déggoo ci dara. effectivement dañuy ñëw ñu ko ñun ànduñu ak yow ci ni ngay doxee moom également mun yéen itam ànduma ak yéen d'accorduma ak yéen ñoom ñu taxaw jàmmaarloo. loolu moo amoon. mu utiliser ay méthodes yoo xamante ni si ni alaaji c'est non conventionnel ak yeneen ak yeneen. mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa séminé ak waa Pastef pendant 10 ans. ànd ak ñoom. waaw lii waa Pastef di xeex tey dafa àndoon ak ñoom pendant 10 ans doon ko xeex doon ko dénoncer. te pourtant moom moo toogoon en tant que président de la république nii nit ki mënoo di xeex dara ba toog fa nga ko war a saafarawee. continuer di ko dénoncer. moo ko wax de loolu ma ay waxam la. ñun nag waxuma kon ne di ko dénoncer de mais dañu gisaat ñuy reprendre ces mêmes pratiques. di ko dundaat. te bu ñu déggee ñu naan instant bii nii ñi ngi ci tànki tëj site yu bare bari fii ci Sénégal. ba te ko moom YouTube des fois ay retard damay jàpp ñoom xanaa xamuñu Macky amul lu mu jéemul ci gars yi
presse en ligne bi nii Macky Sall coupé na fi internet Macky dem bu mujj xam ni mënul gars yi dara. foofu la mujj mu dëkkee coupé internet bi. maanaam loraale ñëpp nag fu mu ne nii moom. lor boppam loraale ñëpp. dem doon jéem a lor ñi faf loraare ñëpp yow Macky Sall amul lu mu jéemul ci presse en ligne bi dem amul moyen bu mu ci deful dem ba indi Moussa Bocar Thiam bi nga xam ne alaaji c'est un gars boo xam ni incultivé pour rek def loo ko benn sale bloc mu jëm sottiwul mu dëkkee xuyi kamaj suñu internet bi waaw tey boo dikkee ba 2026 alaaji ñu naan presse en ligne yi waajal leen dañ leen di tëj ay reetaan daf lay jàpp yàlla xam na ko loolu très sérieusement ay reetaan daf lay jàpp. affaire yi changé wul. nee nañ nag feeñal digital boobu noonu xaw a